salaamaaleykum mbokki Afrique mbokki Sénégal mbokki Dakar ak mbokk fu waay mën a nekk chaîne télévision Xamle TV di chaîne bu bees tàq ñëw nag ci àdduna war a lëmbee àdduna war a liggéeyal àdduna war a liggéeyal askan bu mu mën a doon fii ba Europe fii ba Asie ak fu mu mën a doon rek ci Africa seen Xamle TV ñëw ak ay feemam yu bees Xamle TV di télévision boo xamante ni lépp luy programme ma nga ca am na diine am na social am na am na lépp loo xamante ni wàllu journal la wàllu publicité rawatina nag yi ñi nga xam ne yéen yor seeni produits yi nga xam ni bëgg ngeen mu siiw lool bëgg ngeen boo leen jaayee mu jar da ngeen di ñëw ci seen Xamle TV bu ko defee lépp loo leen ci wane incha allah ya rabbi di ngeen ko mën a am ci mu leen neexee waaye télé la boo xamante ni képp ku dem ca YouTube ba wala nga dem ca net ba nga tàppe seen Xamle TV incha allah ya rabbi di ngeen ko mën a am ci ni mu leen neexee te li ci gën a garaaw mooy ngeen abonné ba pare aimé bu ko defee lépp loo leen ci bëgg lépp loo leen ci xalaat lépp loo leen ci gis rek di ngeen ko am rawatina nag am na leneen lu bees loo xamante ni dinañ ci ñëw lu war a am ci Xamle TV Xamle TV télé bi nga xamante ni mooy télé bi ñëpp di wër.